Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sakirna kullu ma nasina wa halimna kullu ma jahilna fa yakun. Mbokki groupe Xidmal Mawlana Baye Saliou Diop ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di ziyaare, ñu ngi leen di ndokkeel di nuyu sang yi góor yi ak sang yi jigéen yi di jiital si nuyu bi suñu sëriñ Mawlana Baye Saliou Diop di ko ñaanal yàlla fan wu gudd ak wér-gu-yaram, yàlla may ko njabootam si saayir ak si baatin, jox leen seen càkkutéef. ñu ñëw a yéen si sin darsu Ruhul Adab, ñi nekk si ñetteelu paas si xaj bu si téere bi si xat gu mujj gi. ñu tolloon fi nga xam ne fa la ñu bàyyi di wax de man lam yanal maarifatu rahmaani ahmaro da madal azman xalaqtu saa xalq li yabudoni yaani bi yabudoni yaarifooni li tatlu judlaka bi nay leen erfaani isan tara ajibu xurubi rahman yasaru min sayin ala sayin lada sayin wa qablahu wa ba'da sarmada. ñi war nag dal fi nga xam ne fi la bàyyi di jàngale nooy def ba nga xamee ne bëgg nga yokk sa imaan, nan ngay def ak lan ngay jëfandikoo. ndax nit ki danay toll foo xam ne day bëgg am dooleeku si ngëm yàlla waaye du xam nan la koy defee. loolu nag moom la ñëw pour jàngale ko si darsu tay bi ak lan mooy far bàkkaar. ndax téere bi dafa làmboo lu bëri, dafa jàngale si tariqa tijaan, jàngale ci xam yàlla, jàngale ci ëdëb, jàngale si àndoo taalibe ak sëriñ. jàllal bi ko nag ñëw bëgg laa jàngal ni nga xam ne moom noonu ngay def ba sa imaan yokku, ak ni nga xam ne nan ngay def ba sa bàkkaar yi daal di effacé wu, ak li nga xam ne mooy wowal xol. kon téere bi lim làmboo bëri na. ñu war a dalee si wa in raqibta fi isdiyaadil iman fa tub nusuhan ardi fana ihsaan. bàyyi ne wa in raqibta bu fekkee xemem nga fi isdiyaadil imaani si dolli sa gëm yàlla. xemem mu fee mooy xemem moo gën a for mahaba. nit ki mën naa bëgg dara te fekk maanaam amut ci farlu, waaye xemem dafa ànd mbëggeel ak xër, maanaam mbëggeel goo xam ne daf lay leer ne la maanaam dogu nga ci pour def ko. bàyyi ne bu fekkee xemem nga xemem tef gu toll noonu nag ma dëgg lu ma wax la nan ngay def ba sa imaan dollee ko. bi si njëkk daal mooy fa tuub na nga tuub nosuwaan tuub gu sell. jàngale woon naa ko fii si benn hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. da nga tuub tuub gu sell. tuub nag am na ay sarata, ñaar ba ñett da ngay fas yéene ne doo delluwaat di def bàkkaar te nga xam ne passé woon na la si lu bon yaa ngi koy riccu, yàlla dog laa nangul sa tuub. tuub gu sell noonu la. tuub gu sell nag mooy tuub ba pare rek daal di defaat bàkkaar daal di defaat def loola neexaat. loolu moom taxul ñu naan tuub gu sell, waaye tuub gu sell mooy boo tuubee da ngay riccu, mooy anadamu maa bakam anadamu maa faata min umri, li nga faat si ay jaamu yàlla yoo xam ne waroon nga koy def, ay xoor ak ay julli ak ay dox mbokk ak seeti ku feebar, yooyu yëpp nga faat ko. léegi tey nga tuub nag war nga koo riccu. kon riccu daa bokk si sartaay tuub. ardi fana nga tofal sa nag al ihsaan, rafetal di def lu baax. ndax tuub ba pare jàlla bi ko di def lu ñaaw taxutoon jortoon ngay tuub. boo tuubee da ngay bàyyi naan sàngara, bàyyi tax di waxtu, te it waxtu julli wu jot nga julli ko, te jàlla bi ko tamit bu koor ñëwee nga xoor, di génne asaka, di seeti ku feebar, di jokk mbokk. waaye nag tuub ba pare daqaat ñaawal, loolu moom waxuñ ko. bu tuub ñaar yëpp nag jullit bi mën na tuub si def lu bon, si loo xam ne defoon na ko, waaye tamit yéeféer bi mën na tuub pour ñëw nekk jullit comme ni ñu nekkee jullit ñun ñii. bu boobaa dana riccu lépp loo xamante ne nii defoon na ko ci tardé ay julli ak ay waxtu ak ay koor. waaye tamit jullit bi tamit war naa tuub ci loo xam ne def na ko donte mu ngi nekk jullit di làmboo lu ñaaw ak lu bon. kon tuub war na jullit tamit, war na xéeféer, ndax jullit bi war naa tuub gannaam nekk na jullit di def lu ñaaw,
waaye tamit yéeféer bi war naa tuub gannaaw nekk na yéeféer te mosul def lu rafet kon du tuub jullit rek la yéeféer rek la war waaye war na tamit jullit boo xam ne da ngay làmboo di def lu bon kon sartaay tuub mu ngi noonu bokkul nag nii jullit di tuubee ak ñi yéeféer di tuubee bokkul kii daay tuub ngir lu ñaaw lam defoon du si delluwaat doonte mu ngi nekk jullit waaye kii day tuub ngir wooteel lislaam bi nga xam ne tardé na si lu bëree bëri te defut ko muy julli woor génne asaka dem màkka wax lu baax jokk mbokk yooyu yëpp ba ko yàlla bindee ba bis ni ki tey mosut koo def tey nag yàlla da ko xiir si xolam bi pour mu def ko kooku la ñuy wax ne ko booy tuub na nga wax ñaari baati seede yi te it na nga nangu ne da nga julli da nga xoor da nga génne asaka da nga dem màkk nga d'accord doonte xamoo xalal jo demee màkk waaye da nga d'accord bis boo ko amee nga def ko kooku bokkut ak kële moom d'accordoon na loolu yëpp waaye da doon làmboo di def lu ñaaw loolu moo tax ñu ne ko tuubal kon tuub mu ngi noonu xam naa ne audio bi dana gudd waaye nag jàng téere bi ba mu jeex te lu bari déggoo ko ci daanaka kon jortoon jàng ndax bu dee yax bi rek ngay wax jàll téere bi jeex na bu yàgg waaye leeral ko faram fàcce ko tas ko pièce par pièce ki koy dégg te nga xam ne mënta firi baat yi mën koo xam mën ko jëriñoo moo gën tamit paraxee ko téere bi jeex nga jàll ci beneen tuuba ngi noonu leeralal naa la ko maa ngi jàll ci leneen laa tub xidan na bul bañ musliman jullit loolu dañ koy bañ jullit kenn du ko bañ jukku jamay làmboo ci lu bon loolu ngay bañ waaw waaye nag kenn du bañ ab jullit dafa xaraam mutlaqan laa tax da bul mer te it bul mer lu bëri fooñ toll rek yaa ngi mer bu nit amee lu baax nga mer bu nit defee lu baax nga mer bu nit saxla jëndee oto nga mer bu nit tawaxeelee kër nga mer lu nit def rek nga mer xam na mere goo xam ne moom mere kañaan kese la loolu moo tax sañaatu ndax kat dégg naa bàyyi laan di wax ne nit ki boo ko bañee lépp lu yàlla dogal si lu baax si moom rek maanaam da ngay bañaale loola te fekk loola baax na waaye nit ki ci boppam nga bañ moo tax ñuy tere bañ jullit waaye nag bañ gi am na fuñ ko xamal frontière na nga bañ nit illaa lihat ki sariya maanaam bul bañ nit lu dul koo xam ne day xotti sariyaatu al muazzab bi ba de buñ yoonal sariyaatu bi nga xam ne yàlla da ko yoonal teg ko ci ay argument yu leer kooku moom képp ku ko bañ képp ku koy xotti kooku moom wax nañ la nga bañ ko waaye bañ ak li nga xam ne moom nga xotti loolu moom laay bañ googu lañ laay bañ waaye duñ la bañ ngir sa jëmm ji waaye dañ lay bañ ngir jukko ju bon ji nga làmboo ne julli duñ ko def jukko ju bon ji nga làmboo ne koor baaxut ndax am nañu xam ne ñu ngi koy dégg ci télé yi ñu naan ay julli nangam koor nangam génn saka nangam sëriñ nee na nangam sëriñ bi nee na nangam di xotti sariyaatu kooku moom mën nga koo bañ waaye bañ ko ngir loola ngir lan nga bañ goo xam ne day tax mu tourné waat dellu si sariyaatu kooku moom sariyaatu nangu na ko laazim qiyaama layli laazim na nga taqoo qiyaama layli naafile guddi nga xamee si ne baatu laazim ngir tijaan yi wax taqoo lay firi laazim suba laazim ngoon mooy taqoo laazim taqoo laa firi kon qiyaama layli na nga koy taqoo mooy lan mooy di naafile guddi day faar bàkkaar moo tax muy la dee ko taqoo te ndax sa imaan mën a dooleeku bokk na ci ba tey juuxa na ngay xiifal mi xadat sa mbàq gi sa biir bi bul ko duy ba mu fees boobaa nelaw rek ngay def na nga lekk lu yem naan lu yem ndax nga mën a jaamu yàlla moo tax mu ne na ngay xiifal sa biir bi tuuti ndax nga mën a jaamu yàlla ndax soo ko defut da ngay géex di nelaw rek mel ni magam na jam akalu alaali na ngay lekk lu dagan soo bëggee timit loo ñaan mu nangu sa imaan di dolleeku nga nekk ku sell da lekk lu dagan waaye lu xaraam rek nga ne ko tërëx loolu moom day tax doo sell doo am imaan sirfi si soppandi lépp looy soppandi tamit di ko jox nit na nekk lu dagan na nekk sa alal ay dan ba tey xot limaale ko mu bokk si dolli imaan dégg kon li nga xam ne mooy dolli imaan bëri na wanaa si ixwaan yi ak laay biiranteeg mbokk yi di saafuwanteeg ñoom wasmut te ngay noppi ci seeni ayib di saafuwanteeg mbokk yi di saafuwanteeg jegeñaale yi di xamanteeg ñoom
loolu moom bokk na si li dolli imaan. siyaab yow sama xàndoor bi wala saahib wala sihib rek moom la bind waaye saahib la mooy na ngay ànd ak alul moro ati ñooñ cam si fil aqaarib si jege ñaale yi booy ànd ak tamit na nga ànd ak koo xam ne ku am jikko ju rafet la ku am maanaam diine la si maanaam sa jege ñaale yi ndax wal mar u doomu aadama fii diini xari ni si diinay ànd ndooram xam mim def na ko roy mooy nit ki maanaam képp ku muy ànd ak nam mel rek noonu lay mel moo tax ñi tere ngay ànd ak ku bon waaw insaalih bu fekkee kooku muy ànd ak ku bon la fa saalih bu fekkee ko muy ànd ak ku baax la fa saalih day baax waaye wa in bayim bu fekkee jëfi bàyyi ma laay def di mbëkkeeti du duraate di bañaate di xasaate ba tey moom waa ji noonu lay mel kon booy ànd na nga ànd ak ku baax Cheikh Tidiane wax na ko bara innu baabu wax na ko nee na faxtar àll si taata inati ba tasarqu tibaa na nga tànn koy topp ndax kat jikko day sàcc jikko dañuy bañ nga sàcc ci asaan ndoor bi jikko ju bon waaw moo tax kat nit ki booy ànd ak war nga ànd ak ñu baax waaw waaye kee day téye kurus waaye du toog sin mbooloo mi est-ce que amut mbooloo mi koo xam ne yorul jikko joo xam ne moom lay kooku du daw moo tax ñaareel nag ña nga xam ne ñooy ànd ñoo mën a ànd ñooy bokk jikko dégg nga kon ba tey bokk na ci li dolli imaan jeexagut xam naa ne darsi bi si lay xem duñ jàll si leneen te sa korol misaani mooy ngay fàttali ko peese kaay ba bi ñuy peese sa jëf yi lu baax la ak lu bon la na nga koy fàttaliku loolu tamit day dolli imaan ndax day tax doo def lu bon loo xam ne day diisal balance booba te it na nga fàttaliku nasri suuf fi ak tisaare téere ba nga xam ne suñ la ko joxee boo texee sa ndigg li lay génnee di ñëw boo texee sa loxoom day jox bi lañ la koy joxee boo texewut mu bëtt sa dënn bi jaar sa gannaaw gi nga jëlee ko sa loxoom càmmooy muy na nga koy fàttaliku ndax kat boo ko fàttalikoo da nga def looy tax nga jëlee ko ndeyjoor maa fi jëyi mi tamit da ngay fàttaliku nekk sa safara si ay jiite ki jaan na nga koy fàttaliku si ay matt ak fel na nga ko fàttaliku si ay yoo ak meeto na nga koy fàttaliku waaye tamit bul xem si fàttaliku la nekk si safara rek waaye tamit minal dawaamil asaf ngir nga taqoog njàqare ngir nga taqoog maanaam def lu baax loolu moo tax ñi lay fàttalikoo ngay bàyyi xel la nekk safara te it bu si em ba fii jinnaani am na nekk na sa aljana mi ni saani wuri ay jigéen ñi rafet ñi ko wax wurulaay ni ñooñ tamit nanga leen di fàttaliku ndax nga def luy tax nga am ci ñoom ndax jigéen na yoo xam ne seen bëri dafa rëy ba pare weex per bi ñuul këpp ñooñ nag yàlla waxam ne képp ko xale dugg nga ci danga ci am loolu tamit boo ci bëggee am boo koy fàttaliku dana tax nga def loo xam ne dala koy may maa jawaari ànd ak ay cër ay jaam yu rafet maa ay saanu turi ñu rafet ba mel ni wurusu turu ñooñ tamit boo leen di fàttaliku ay jigéen la daal seen rafetaay lay lim noonu waaye si aljana lañ nekk mosu ñuy xam góor wax nañ ne seen benn or bu feeñoon rek adduna bi tàkk ngir seen ak rafet waaye daal xanaa kulli alin loo si déggee rek yaa xam waaye na nga xam ne daal li tax ñi la koy fàttalil mooy pour nga am si daal da ngay def lu baax loolu mooy li nga xam ne mooy dolli imaan kon ñi am foofu ba beneen yoon incha allah wa aqiru daawana alhamdulillahi rabbil alamin